mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaye mbokk yi ñu bokkal yoon wii di Seexul Xadiim radiyallahu anhu ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw nuyu boobu ñu ngi leen sant itam bu baax a baax di feddali suñu kóllëre ci mbooloo mi yëpp waaye di ci jiital al Cheikh Mouhamadin al Muntaxa al xalifatu al aam li taifati al muridiya sun boroom guddal fanam ataala allahu baqaahu bi barakati jaddihi cheikhina Ahmad al Xadim radiyallahu anhu. mbokki jullit yi bis bi comme ni ko Serigne Fallou Cissé waxee di bis bu tedd nga xam ne Serigne Touba bi mu jógee ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey di liggéey boo xam ne am natt buñ ko tegoon mu koy jéedi ci la tukki nag kenn ku ne xam na ne mu yàgg ak mu ñàkk a yàgg Serigne ca def caa baax waaye Serigne Touba indi Serigne bu rëy ca Serigne ca kenn ku ne xam na ne njëkk a gis ka tukki woon am na ca solo ndax la gën a rafet lu ca ëpp yow la koy jox la ca gën a duun lu ca ëpp yow la koy jox yàlla jagleel ñu dëkk bi bokk ci dëkk yi nga xamante ne nii bi Serigne Touba jógee ci géej gi ginnaaw bi mu egsee Louga dëkk boo xamante ne nii ndawal buur nekk fa ci dëkk bii la ko jëkk fanaan muy bëri jàmm Siise moo tax Serigne Moussa Ka mi nga xamante ne nii Serigne Touba da ko defoon alfatxu ci man koo xam taarixam wax ko ba mu koy wax dane keroog la gontu wéy fanaan si Siise kër jula Siise xëy taxaw sànnoo gaaw ba mooy juróomi fan ca weer wa foofee la sax ba yàlla jeexal ko loolu mu ngi jasaaw sax wóor tuuf kon séddu googu waxuma la dara waaye doyoon na sëdd waaye séddu googu bi mu amee ba noppi waa Njóobeen dañ ca am ak geneen cër Serigne Laay bi wax na ko léegi mooy Serigne Mor mii nga xam ne moom lay tudd jamono jooju mi ngi Mbàkke Kajoor bi Serigne bi jógee bëri jàmm si ba jaar sànn dafa wóor ba wóor wax nañ ne sax ca Laylatul Qadr ja bamba naa leen Munkar ak Nakiir xàmmee nañu leen kon waa sànnaat am nañ cër bu rëy waaye pour gàttal ba mu fa wooree fa ñeenti fanu koor ga maanaam ñetteelu fan ba dafa jóge jaari Màkka Sambu Gaabu jaar Njengi Jaw maanaam jaar dëkk yooyu ba egg Mbàkke Kajoor waaye avant muy egg Mbàkke Kajoor Serigne Mbàkke Ibrahima mii nga xamante ni moom la Serigne Mor nekkaloon booba kër gi dafa ràpp li indi taarix bii laay doon wax moo tax may wax loolu bi kër gi la ràppee mooy kër gi fakkeer yi daanu na seng yi daanu nañ sëñ Mbàkke Ibrahima ne ko Mor day bu ma sañoon kilifa gi dafii bëgg a ñëw te bu ma sañoon kër gi am beneen taar mu ne ko Mbàkke wax ma foo ko bëgg ànd ak pare yi mooy dongo yi mu jiite leen ñuy daggi xeer di daggi laat di defar di fetañ di sëriñ bi dugg ci kër gi fekk ni kër gi yëpp ubbi ngërëm lii nag moo tax sëriñ Mbàkke Ibra donte mën na koo fay waaye da koo boole ki nga xam ne comme ñaata duutoo jeexal da ngay ñaagalaat moo tax Xaadim Kebe mi nga xam ne yàlla na ko yàlla dëgëral way woo xam ne sëriñ kii fay moo ko way mooy seexal nga ay seex may leen mu jeex ngirul jeex ba seexee seexal yeneen seex kooku mooy Seex Ahmadu Xaadim moo tax moom ko seexal nga ay seex may leen lu dul jeex sëriñ Tuubaa xam na comme may nga doy waaye kon ñu ngi gàttal foofu waaye nag di sant mboolem koo xam ne teew nga ci bis bii ñu gis la ñu ñàkk laa gis ñu ngi lay sant bu baax di jot li cant boo xam ne ñu ngi koy tàmbalee am na tànki maanaam kanam waaye amul tànki ginnaaw waaye dañuy njëkk a sant ñi nga xamante ne nii ñooy suñu baay yi nga xam ne at mu ne ni ma koy faral di waxe mag ñu fopp waaye saa yu ne dañuy bàyyi seeni liggéey mënoon ñoo woo ca Touba waaye duñ ko def
dañuy ànd ak seenu njaboot di diñee di fande di ànd ak i coono ba egg si ànd ak ñun liggéey bi di génnee seenu ñàq di ci def te ñuy seeni doom ñu mënoon ñoo yebal ñu koy def waaye seenu woyof tax ñuy indi seen alal indi seen doole indi seeni matukaay yëpp ba bis bi jàll te loolu dara warulu ko ngir jëmmi sëriñ Touba kon ñi ngi ñaan suñu borom fay leen ngir jëmmi sëriñ bi ak mbokk yi nga xamante ni ñoo am ma wër la rek waa kër gi bu ma limee damay juum kon bépp mbokk moo xam ne yaa ngi jóge ci région bii wala nga jóge ci aare mi dëkk bii foo mën di jóge dëkk bu mën di doon ma nga xam ne amuñu sag cant amuñu sag fay kon bu ma waxee ñëpp rek jëru may tudd benn dëkk ñëpp rek waaye ginnaaw loolu dañuy sant waa daayira bi nga xam ne mooy Jazbatu Sixaar ndax man mii di wax ci laa bokk waaye man force ma sant leen nit du bokk ci mbir di ca santaate waaye maanaam acte bi ñu ko defee moo tax ma leen di sant ndax nit jàng na ci nit bu ko rombee du ko nuyu nit jàngee na ci nit bu ko mënoon rey ko ndax mere ko bés bu ne nga dégg ñu ne université na ngay lakki kaar li may wax ñu bari xam nañ ko ana ku leen jàngaloon ñooña di baare tali bi di toj ay tabax di lakki kaar di toj di lakki ay pënu bés bu ne ngeen dégg ko te ñooñu ñoo leen jàngal waaye nag alxuraan dafa nekk leer goo xamante ni nii suñu borom mi ko wàccee moo joxe garantie inna nahnu nazzalna zikra waaye wa inna la xaafisuun li nga xam ne moo koy garanteel boppam looloo tax bu la nit jàngale alxuraan doonte dafa tojoon sa bët boo lëggee boo ko gisee wala yi gën a sa wuy kon loolu secret boobu moo tax kon ñi ngi sant bi leen yàlla dimbalee ba suñu borom wëlbati seen xel ngeen ni def lu baax di ko wax loolu ñun amuñu seen fay ci loolu ndax li ngeen di def nii bu ngeen indi woon ay millions te taxul ngeen teg waa kër gi fenn du jariñ dara waaye da ngeen koo boole akub yar ak i teggin te kenn ku ne xam na ne koor ni mu mettee xaalis ni mu jafee jamono ji ak jot ni mu jafee waaye heure bu ne yéen a ngi dox ci lu doxal daara ji kon wax dëgg yàlla donte li ngeen di def war na leen waaye nag sañ nañ leen a sant ndax waaw góor gët baax na ci kuy jëf ndax képp ku tëdd rek gisoo kenn naan ko waaw góor kon comme que yéen a ngi jëf waaw góor lañ leen di wax. boo liggéey YouTube day bind Touba Point net laal ko abonné mboolem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal incha allah